Bismillah, dal len ak jam yeen ñi soxla publicité manam vidéo bo len mëna def statut wala ngeen duggal ko fu len neex pour wone li ngeen di jaay gaaw len gaaw contacter Jadin Communication publicité bu muccu ayib vidéo montage bu am solo tek ci prix bo len mënul am fenn tabaski baangi ñew adi jaay katu xari li ci dess baretul de gaaw len gaaw fek len nit ñi ci seen biir kër jaay len seen xaar dañoo tollu ci jamono jo xamne ku nekk ak téléphoneam ñepp ngi ci internet bi ngay tailleur jaay katu tissu lepp lu nit ki di soxla ci taram te beus ba bu wesso lolu sax nga yor boutique beug ci def publicité ak lepp lu mu meunti doon gawal gaw contacter Jadin Communication liguey buñu jox akam ba mu mat seuk une communication claire et concise mo xam ci wolof nga ko beug français wala anglais do len ko reccu bu sobe yalla gaw len gaw contacter Jadin Communication ci 77 406 98 05 wala 77 445 32 03. Boudé nak da ngén woté té jotulén mu am jafé jafé ci appel yi, mën ngén ma bayil message ci WhatsApp bi ci 77 406 98 05. Dina len tontu ci lu mu gëna gaawé. Jadin Communication moy taxawal képp ku bëgg fësal ay mbiram ci ñëk bu yomb ba jéggi dayo. Rapport qualité prix bu doy war. Lo len dul am fenn ci Sénégal en tout cas. Ak fépp fo len mënti nekk muy Europe, di Amérique, di Asie, Jadin Communication yeen lay liggéeyal sama bacca kaw lepp rek fi lay xewé ci Jadin Communication mo xam nga yor entreprise bu mag wala sax ngay gorgolu rek di dorey tambali ragal jeexna tak contactel gaw Jadin Communication ci 77 406 98 05 wala 77 445 32 03 ngeen bayil mo message ci WhatsApp bi nak mo gëna efficace fi ñepp ci xaj ci ñeklu yomb ngeen am seen vidéo partager ko nu mu leen nexé té yamul fofu ku ci am sa vidéo ba nopi tamit bu la nexé ñu jallalé lako comme publicité YouTube yi ngeen di gis bo leen di sétane vidéo ci YouTube ngeen mën ko jaralé su boba fu leen nex yéne tan chaîne bu leen nex ngir mu jall fa wala sax vidéo bu leen nex pour mu fay jall ngeen tan réew mi ngeen bëgg publicité bi jall fa ak fu mënti doon ci adina gaaw leen gaaw contacter Jadin Communication la communication autrement do leen ko reccu à bon entendeur. Salam.